ñu ñëwati ci kenn ci gaa yi rek ni ma ko baaxoo waxee daa mel ni daal moom ku ñu wax rek nga ne moo gën ñépp te am na lu kenn amul kii ñu bëgg a waxtaantee nag moom dafa yéeme ci boole ci moom dafa yéeme ndax li gën a ëpp daraja ci yoonu lislaam bi ñu nekk mooy shahid mooy xeex ci yoonu lislaam ba daanu moom la yonent bi wooye ne ko mooy shahidu suada bu yemoon ci boobu daraja képp moo doy sëkk maanaam daraja bi gën a rëy ci lislaam ña ko def ñëpp yaay seen sang la ko yonent bi wooye mooy sangu ñi daanu ci tawlu xare yépp mooy seen sang benn ñaareel ba dafa bokk ak yonent bi ci ndey bokk ak moom ci baay di mbokkum yonent bi laa wax maanaam te loolu itam doy na daraja yemute nag waaye am na kéemaan bu rëy bu feeñ ci moom 40 ans après bi mu nelawee fañ ko robam ab taw bu bari daa ñëw taw ba sulli néew yan fa suuloon yàlla dogal moom mii mu bokk ci bi mu génnee ñu dem di suulaat néew ya fekk leen nan leen men nañ leen suule woon mel ni dañoo tëdd di nelaw waaye moom nag li tax mu yenu jogano mooy biñ leen di gasaat peel bi da koo laal ci tànk mu nàcc 40 ans après. allahu akbar kabira allahu akbar kabira moo tax waa ji ne loolu day feeñal rek aaya ji suñu borom wax ne bal ahyaahum inda rabbihim yurzaquun maanaam daal ñi faatu ci yoon yàlla faatu wuñu waaw kooku mooy kan sayyidu suhadaa yi mooy Hamsatu ibnu Abdul Muttalib Seydina Hamsa ñu bëri ñu seetaan film bi xam nañ kan mooy Hamsa ak lan la jëf ci lislaam ci gàttal kooku nag moom la ñu waxtaane tey kooku mooy ki nga xam ne moom la ñu dàkkanteel asadullahi wa asadu rasul moom mooy gayndeeg yàlla di gayndeeg yonent bi noonu la ko yonent bi doon dàkkantele xam nga ñoom ñëpp dafa am laxab mooy liñ lay dàkkantele moom loolu lañ ko dàkkantele kon loolu itam doy na daraja ci moom mu ne kaana Hamsatu ibnu Abdul Muttalib sayyidan min suhadaai Quraysh wa zinatu shababiha washtahara bi shajaatihi wa furusiyatihi wa hubbihi li saydin wa xansi Hamsa mi ñuy waxtaane radiyallahu taala anhu doomi Abdul Muttalib la Abdul Muttalib mooy maami yonent bi nga xam ne moo jur Hashim moom mooy doomi Hashim moo jur Abdullahi jur Hamsatu mi jur Abbas ak bàyyi tax yonent bi yépp moo leen jur moo jur Hamsa bi mu ne moom nag mi ngi bokkoon ci sang yi gën a màgg ci Quraysh bokk na ci jàmbaar yi nga xam dañoo taaru maanaam rafet bu ñu nee sinatu shabab mooy ñi nga xam ne dañoo rafet taaru jekk lool moom mooy seen taar moom noonu la ko waa Quraysh jàppe woon yemu ca waaye dafa siiwee ci ak njàmbaar wa furusiyatu ak mën a war fas nag ba nga xam ne te mën koo dawal ba kenn melu ci moom ak nag bëgg lool nag di lëbb ci àll bi moom Seydina Hamsa noonu la meloon wa inna bu'isa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam lam yakun min bayni mu'ayyidina aw mu'aaridina wa zalla yuraaqibu zalika al hadith al kabir doona tadaqqul moom bi lislaam feeñee ci biir Makka moom bokkutoon ci ñi nga xam ne dañuy ñëw di ànd ak yonent bi wala ñu ko contre moom daal daa taw fee di seetaan xew-xew bu rëy bii gaa yi coow li ñuy coow moom mosu cee dugg doona tadaqqul mosu cee dugg moom dana woon parti jàmm ñàngoor mu ne fal mabuhuusu akun lahu fi ridaa te kii ñu yónni kat mbokkam la ci nàmp maanaam moom yonent bi ñoo bokk wenn weñ mun a nàmpe xam nga loolu tam ba tey doonee teraanga faxat ardaxathuma suwaybatu jaariyatu abi lahab wa in kaana asanna min annabi sallallahu alayhi wa sallam bi sannatayni mu ne suwaybatu jaamu abu lahab bi nga xam ne moo doon nàmpal yonent bi moom itam moo nàmpal sayyiduna Hamsa mi ñuy wax sayyiduna Hamsa mi ñuy wax donte sax magoon na yonent bi ñaari at moom Hamsa waaye ñoo bokk fenn fu ñu doon nàmpee ci Suwayba ci lañ nàmpe kon bokk yonent bi rek ci nàmp ndax koo xam ne koo bokkal nàmp wenn
kooku sa mbokk la jigéen sa aram na waaw bu dee jigéen sax dalee aram ndax bokk ngeen wenn ngeen naan mu ne wa fi nafsil waxti huwa hammuhu en même temps ñoo bokk fu ñu nàmp waaye nag moom mooy bàyyi taxu yonent bi maanaam moo bàyyam ñoo bokk bàyyi bàyyam bu ndaw la moom wa ummuhu bintu hammi ummihi te yaayam moom Seydina Amsa doomi bàyyi taxu yaayu yonent bi la Aminatu mi nga xam ne moo jur yonent bi bàyyi taxam maanaam ku bokk ak bàyyam ndey ak bàyyi moo jur doomam ju jigéen moo jur Amsa kon nag foofu muttasilun nasabi bihi an tariqil abbi wa an tariqil ummi kon daa jokkoog yonent bi ci ak mbokkoo ci wàllu baay ndax xam ngeen bàyyi taxam la bokk ak moom itam ci yaay noonu ñu ko waxee ndax yaayam doom bàyyi tax yonent bee ko jur kon bokk ak nag moom ñaari yoon mu ne kaanat tilka siratu salaasi shu'abin allati jaxalathu min aqrabi nnaasi ila qalbihi wallati jaxalathu yusaru sawratan arimatan xiina alima ba'da awdihi min rixlati saydi anna aba jahlin qad axlasa alxawla lahu sallallahu alayhi wa sallam wa asmahahu min assibaa'i ma yakrahu duna an yuraddahu alayhi salaam mu ne kon yii bokkul ak jokkaloo la bokk ak yonent bi muy ñetti pëcc benn bi dañoo bokk fuñ naan mu di bokk benn bi mu bokk ak baayam baay muy baay taxam kon ci wàllu baay benn bi mu bokk ak moom ci wàllu ndey ndax ki ko jur moom Amsatu moo yaay moo bàyyi yonent bi ñoo bokk benn baay kon ñetti pëcc yoo xam ne benn ku ci nekk tax na muy mbokkam pire loolu moo tax mu daal di révolté kaw ba mu dégg ba mu ñibbisee ci rëbb da daan dem ci àll bi lu yàgg di rëbb mu ñibbis nag benn bés rëbb ñu wax ko ne yow de Abu Jahlin xas na tey sa doomi mbokk mi xas moo xam ne kenn mës koo xas arab bañ juddoo léegi talal na ci moom ay wax dégtal na ko ay ŋaañ yoo xam ne kenn mës koo dégg waaye nag Muhammad tontu ko sax Seydina am sa mer bay foofu ni ngeen ko gisee nee na fantalaxa ila alkaabati haysu yajlisu Abu Jahlin fi mala'in min Quraysh fa darabahu bi qawsihi darbatan shadidatan ala rasihi wa qaala lahu kayfa tasubbu muhammadan wa ana ala diinihi wa aqulu ma yaqul biñ ko waxee loolu daa mer bay futtu rek daal di dawal fasam ñëw wàcc ci kaaba gi rek fekk Abu Jahlin toog mbooloo wër ko mu xaaj mbooloo mi comme ni ngeen ko xamee rek daal di fab fitti gi mu yoroon ñii neen da ko bitti loxo ñi ne fitti gi la ko dóor ba mu ko dóoree daal jëbi dana tàcc di nàcc mu ne ko naka ngay xase Muhammad te man ma bokk ci diineem te li mu wax laay wax waaye daal ba mu waxee loolu wa yazharu ljamiu an darbati allati shajja wajha zaimihim bi haasihi almaqalati allati xaalaha amsatu wa xaamoo ilayhi fazirina hal sabata ya amsa nee na dóor bi mu dóor Abu Jahlin fitti gi ba jëbi toj di naaj li muy metti metti kaddu bi mu wax tax na ñu toogoon ci jataay bi yëpp dañoo tiit ñoom ñëpp jóg taxaw ne allahu akbar waaw am sa dangaa tuub maanaam li dóor bi metti metti wax jii mu wax moo gën a metti ci ñoom fàtte nañ dóor ba ngir kàddu gi fa qaala naham aqulu ma aqulu muhammadan wa ashhadu annahu ala alhaq fa isa kaana Abu Jahlin yajruu an yaciida alayya maa xaalahu li Muhammad fal yafal wala yansur maa asnahu fii dangaa tuub mbaaru mu ne la waaw wow li Muhammad wax rek loolu laay wax te maa ngi seere ne ci dëgg la nekk Abu Jahlin bu fekkee dangaa amu fit li nga waxoon Muhammad ba ñu wax ma ko dellu ci waxoon nu may def ak yow léegi ne wa yaxtimu sumtal jamia ñëpp ne pat wa am solo de baat kay kenn tegu ko te du Abu Jahlin ñu dóor du ki nekk ñi nekk ci mbooloo ñëpp dañoo mel dañoo muuma lu tax fa zalika axiru ma kaana yatawaqqahuna an yandamma Hamsatu ibnu Abdul Muttalib faarisu Quraysh wasinatu shajaa'a ila ibni aqihi liñ gënoon a ragal mu am na tey jii te mooy dañ doon séentu yàlla bu am sa dugg ci diina ji ndax njàmbaaram ak fitam xam nañ ko waaye ba mu mus cee dugg ñu doon muslu yàlla ci mu dugg ci diina ji waaye nag voilà liñ doon ragal yëpp tey am na tey jii
moo tax ñoom ñëpp bi am sa waxee loolu dañoo muuma ndax ki gën a jàmbaare te gën cee mën a war a fas dugg na ci doomi ci diine doomi bokkam ji mboolu mépp ne yàgg waaru mu ne wa yansarifu xamsatu wa tashabu anhu zurratal xadabi wa yahudu ilayhi huduuhu wa yajidu annahu qad saraa fi ma a'lana fi i'laani allazi lam yakun saadiran illa an hamiyatin wa xadabin wa laysa an imaanin wa ixtinaaqin bu daal di wëlbatiku moom am sa bi mu dóoree Abu Jahl ba noppi léegi nag mer mi wàcc ak dalam del si ci moom mu gis ne nag moom kat wax na ne dugg na ci diine Muhammad waaye wax dëgg yàlla waxu ko ci te ngëm tax déedéet dafa mer rek ndax li ñu def mbokka mi waaye wóor na ko ne conviction ak ngëm moom nekkul ci moom bi muy wax loolu mu ne wa yahudu xamsatu ila baytihi wa bayta saahiran mutamalmilan fi shakki min amrin xasim guddi gi yëpp nag daa dem ko mënta nelaw ndax wax na ne dugg naa ci diine Muhammad waaye ca dëgg dugg ci mu fanaanee xool ba bët set ànd ak jaaxle ak sikki sàkka bi mu demee ba mbir mi sonal ko fa yantaliqu ila al bayti wa huwa yatoofu bil kahbati daahiyan Allaha tabaraka wa taala an yahdiyahu ila al haqq bi mu toogee ba mënut a toog daal dafa jóg daal di waaxu wuti Kaaba ga di ko tawaaf xam nga bi ñu laataa tuuti xamoon nañ ne Kaaba gi moom ginnaaw Ibrahima ko tabax am na barke ñëpp a ngi ko doon màggal mu dem nag di wër Kaaba gi ci ñaan daal ne yal na ko yàlla teg ci yoonu dëgg daal ndax lii mu wax daal noonu nekkul dëgg ci moom bi mu koy wax daa meroon rek ndax li ñu tooñ doomi mbokkam bi mu ne wa man taxaa tawaafuhu xatta saraxallahu sadrahu lil islam bi mu waxee loolu bay wër Kaaba gi avant muy eggal wër bi sa borom ubbi na biir xolam dugal ci lislaam fa sahaba ila rasulillahi wa axbarahu mu daal di waaxu rek ñëwul fa yonent ba nekk ne ko man de tuub naa dugg naa ci li nga nekk fa daxalahu laaha ay yusabbitahu ala imani wal yaqin yonent bi daal di bég daal di koy ñaanal yan na ko yàlla saxal ci ngëm ak góoru mu ne wa bi islaami omar nag xafafat qurayshin min asaiha li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam waxat asbaha fi manahatin bi am sa duggee ci lislaam nag booba nag la yonent bi daal amati jàmm ci waa Quraysh ndaxte kat fi mu ne xam nañ ne nag am nañ ku koy aar moo tax Quraysh daal di wàññi mboolem lu ñaaw li ñu doon def yonent yëpp dañ ko wàññi ndax ragal am sa sidna am sa nekk ci diine ji wa taati al hijratu wa yuhaajiru xamsatu maha man haajara wa yanaalu sharafa an yakuna awwala man saara bi sariyati fi l islam wa awwalu man xamala liwaan li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la nekk ba biñ diglee gàddaay nag ci ñu njëkk gàddaay moom la bokk moom Seydina Amsa mi dem Madina ba mu demee itam yonent bi dafaa def li ñuy wax ay saraya mooy ay patrouille yuy wër Madina ngir bañ noonu yi bett leen day def ab groupe boole nag benn saabu bu mag ñuy wër Madina ngir bañ kenn ku leen bett yooyu Seydina Amsa mooy ci njëkk a jiite ab saraya ci biñ demee Madina njëkk yor itam drapeau yonent bi ci loolu muy def noonu bu demee wër ba kii daal del si toog keneen ñu jox keneen mu ànd ak ñeneen ñu wër ngir di aar Madina loolu Amsatu moo ko njëkk a def bañ demee Madina wa insha allahu tabaraka wa taala fi an yaltaqiya almuslimuna walmushrikuna fi xazwati badrin fi xayri mawhidin haysu xaraja sanadidu Quraysh bi xaylihim wa xiyaalaihim li inqaa'i xaafilatihim yàlla mi dara tëwul nag daal di dogal xew-xewu Badar war a am nag ci loo xam ne du luñ diggante ñoom jullit yi wala yëfal yi déedéet dafa am njëgg mu jóge woon fële rek te waa Quraysh def ci seen alal jëpp Abi Sufyaan jiite ko yonent bi yàlla xamal ko ne ko daganal naa na nga dab njëgg moomu nangu ko bañ demee di ko dabi nag am ku jiitu wax ko waa Quraysh taseeg ñoom nag ngir sowe seen njëgg moomu ñu ngi war fas yu bari kenn ku ne di rëy rëylu nag ngir ñu ñëw nar a sowe si seen njëgg moomu wa yubaarasu minhum salaasatun min a'tal muqaatilihim saybatu ibnu rabiha wa xutbatu ibnu rabiha wal walid ibnu xutba biñ ñëwee ba ñaari armée yi jàkkaarloo nag ñu def li ñuy wax mubaarasa mooy kenn par kenn ñu xeex ba xam kan moo mën bi ko yàlla dogee ñu koy def nag ñett ñi gën a mag ci waa Quraysin
ñoo njëkk a génn muy ñooñu ma tudd léegi saybatu ibnu rabiha wa utbatu ibnu rabiha wal walid ibnu utba. sayba ak utba ñoo bokk benn baay doomi rabia lañu. walid nag utba moo ko jur kon ñaar ñu bokk baay ak doomi kenn ki ñoo njëkk a génn ne ana ku ñeme ci yéen waa Madina ñooñu ngeen ñëw xeex ak ñun kenn par kenn. mu ne ñoom ñett bi ñëwee dañoo woote ne hal min mubaarisin ndax am na ku ñeme ci yéen ñëw xeex ak ñun. wa hina yaxruju lahum bahdu sababul ansar yaqulu lahum akfaun walakin nuridu abnaha humumina. ñett ñi njëkk a génn ci waa ansaar yi lañ bokk nga xam ne Medina lañ dëkk waaye ñoom dañ ne déedéet xam nañ ne sax ay nawle ngeen ni ñun waaye ñun bëgguñu leen dañoo bëgg xeexal ñi nga xam ne ñooy suñuy doomi bàyyi tax ñi jóge woon ci ñun waa Màkka bu ñu ñemee nañ jël. wa haahunaa yaxruju min bayni sufuufi Hamzatu ibnu Abdul Muttalib wa qad zayyana sadrahu bi riishi naam haamilan shayfan fi kiltaa yadayhi wa yaxruju maahu Ali ibnu Abi Talib wa Hubaydatu ibnu al-Xaaris ibnu Abdul Muttalib. bi ñu waxee loolu si ñu yonent bi woo ñett ñi njëkkoon a génn daal di yebal ñeneen ñett ka ci génn nag njëkk a génn mooy kii ñu waxtaane tey mooy Seydina Amsa. bi ñu taxawee Badar waa Quraysh di laaj seeni nawle Seydina Amsa njëkk a génn ànd ak Seydina Aliou moom nag bi muy génn mi ngi yor ñaari jaasi loxo bu ne jaasi da cee nekk moom Amsa. ba pare nag li ñu koy xàmmee mooy dungu picc muy wax baax moom la def ci dënn bi mu rafet loolu ñëpp di ko xàmmee dungu bi riisul naxam moom la def ci dënn bi ñu ko xàmmee. yor ñaari jaase loxo bu ne mu yor ci jaase. Sidna Ali ibn Abi Talib daal di jënd ak jaaseem bi nga xam ne moom dafa am ñaari xarkat ca kaw. wa Ubaydu ibnu Xaarisa ku ñuy wax Ubaydatu ibnu Xaarisa moom itam génn bàyyi taxu yonent bi moo ko jóg. ibnu Abdul Muttalib Xaarisa ci doomi Abdul Muttalib yi la bokk Xaarisa moo jur Ubaydatu mii ñu wax Ubaydatu ibnu Xaaris moom itam moo génn kon seeni nawle exactement ñoo génn Seydina Aliou moom ñoo ma bokk Amsatu moom ñoo ma bokk Ubayda moom ñoo ma bokk. wa yaxtasu almubaarasatu wa yaxtalu Hamsatu Shaybata ibnu Rabiha wa yaxtalu Aliin Walid ibnu Utba wa yatabaadala Ubaydatu ibnu al-Xaarisa wa Utbatu ibnu Rabiha darabaatin fa sahaba ilayhima Hamsatu wa yaxtalu Utbatu ibnu Rabiha. bi ñu réewtoo Seydina Aliou moom daal di rey ki ñu ko booleel mooy Utba ci saasi mooy li koy wax Walid da koo daal di jekkale Seydina Amsa itam daal di rey Shayba ci saasi Utba nag moo doon xeex ak Ubaydatu ibnu Xaaris waaye ñoom dañoo xaw a màggat tuuti kenn ku ne dóor sa morom jaas yi ñu jamante ku ne néew doole Seydina Amsa daal moo ñëw féete ko ginnaaw jekkali ko moom Utba foofu lañ daganal ci lislaam bu ngeen di xeex ku njëkk a pare seen ñaa ñëw dimbali moromam Seydina Amsa ko def bañ ko defee xeex ba daal di tàkk nag wa tabda'ul ma'raka wa yasulu Hamsatu wa yajulu fi sayfihi wa yaxtalu Utbata ibnu Adi Xutaymatu ibnu Adi aqu Mut'im ibnu Adi wa yantasiru al-muslimuna fi qillati adadihim wa uddatihim bi fadlillahi. bañ ko defee xeex bi door a tàkk nag mbooloo mi daal di tasee mbooloo mi Seydina Amsa yor ñaari jaasi di xeex daal di rey ku ñuy wax Utaybatu ibnu Adi moom Seydina Amsa moo ko rey kooku mooy mbokku Mut'im ibnu Adi mooy ka doon wax bañ xotti téere bañ bindoon ne dootuñu jaaye Xuraysin dootuñu seen pacte boobu ñu bindoon kii moo waxoon bañ dindi ko donte sax doon toon jullit boobu mu ne bañ ko defee nag wa yantasiru muslimina nee na jullit daal di gàññ ci saase li ñuy néew ab lim ak ngànnaay ñoo gàññe keroog bi fadlillaahi ci ngëneel yàlla ba'da an qataloo min al mushrikiina sab'iina wa asaroo sab'iina ñu daal di rey juróom-ñaar fukk ci yéefar yi daal ci jàpp jaam juróom-ñaar fukk wa kaana min bayni qatla Utbata ibnu Abi Muhit bokk na ci ñi rey ku ñuy wax Utbata ibnu Abi Muhit wa Umayyatu ibnu Xalaf itam ca Badar lañ ko rey wa Abu Jahl
Abu Jahl ca Badar lañ ko rey ak ñu bëri ci sang yi nga xam ne demoon nañ kabaa'iru sanaadidi Quraysh wa ashiddaa'ihim ñi gën a rëy ci waa kilifa yi Quraysh yi yépp foofa lañ leen rey ta'ziban mu di ak mbugal lil muslimina bi Makka ñi ci ëppoon lu ñuy mbugal jullit yi maanaam xam ngeen ne Umayyata moo doon mbugal Sidna Bilal Abu Jahlin moo doon mbugal Sumayya ak Yaasir ak Ammar moo ne nag ñi ëppoon lu ñuy mbugal ñoo ñëpp daanaka keroog lañ faatu ci ca Badar wa tahuudu fuluulu Qurayshin bi xisyihi wa aarihi ila Makkata mu ne nag la des ca waa armée Qurayshin ba daal di delloo ànd ak seen gàcce ak seenu toroxtaane laa hammalahum ila saara wal intiqaama xaasatan min zalika alladi faala bihim afaa'il almuqaatil bi sayfayni almulaqabu bi asadillahi wa asadi rasuli Hamsatu ibnu Abdul Muttalib ba ñu delloo nag ñoom waa Qurayshin ñu ngi ànd ak seen gàcce di dellu dara du seen yitte nag lu dul ñu xeexaat beneen xeex rek ba ñu fayu rawatina nag fayu ci ki nga xam ne moom moo jëf-jëf ji si ñoom te mooy kii ñuy waxtaane tey mooy Hamsatu ibnu Abdul Muttalib moom mi nga xam ne moom lañ doon dàkkantale naa asadullahi wa asadu rasul bañ demee ba xeex bi ca war a topp ñu war a fayu ji te mooy xeexu Uhud yastadihi Jubayru ibnu Mut'im abdahu Wahshiyi alhabashiyi wa yaqulu lahu anta harrun in qatalta Hamsata faqad qatala ammi Utaymatu ibnu Hadi bañ demee ba xarit Uhud taxaw nag nee na ku ñuy wax Jubayru ibnu Mut'im daal di woo jaamam bu ñuy wax Wahshi nga xam ne Éthiopie la jóge woon mu ne ko boo ma reyalee Amsa daal ma goreel la bis ni ki tey ndax Amsa moo rey sama bàyyi tax bu ñuy wax Utaymatu ibnu Adi yemu sax wa yastad'ihi Hindu bintu Utbata allati qutila abuhu wa axuha wa ammuha fi lmubarasati wa taqulu lahu jamii'u ma ataxalla bihi min az-zahabi laka in qatalta Hamsata indi daal di woo Wahshi ne ko waxuma la gore gi ngay gore waaye li nga gis may takk yépp ci wurus soo ma reyalee Hamsatu lépp yaa ko moom damay tikki jox la wa yastadhi Qurayshin li ghazwati Uhud Qurayshin daal di woote nag xare bi ñuy wax xare Uhud wa yaxruju Wahshi mahahum wala hamma lahu illa tarabbusu bi Hamsa Wahshi daal di génn ànd ak xare bi amul benn yitte nag lu dul rey Hamsa rek di ko yongu rek pour rey ko wa taduru daa'iru ala al-mushrikina wa yasulu Hamsa wa yajulu yuqaatilu bi sayfihi wa yaqtulu min al-mushrikina waahidun wa salaasina nafsan biñ demee ba xeex bi tàkk bi ñuy tàmbali rek jullit yi dañoo daal di gañee yéefar yi Seydina Amsa nekk ci seen biir di wëndeelu yor ñaari jaasi di rey ci bii di rey ci bii bi ñu laataa wax dara rek rey na fanweeri yéefar ak benn moom Seydina Amsa biñ tàmbalee Uhud mu ne wa yakaadu nasru an yuhaqqaqa lawlaa maxsiyata baxdu rummaati li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam haysu tarakoo mawaqihum mu ne biñ tàmbalee rek Seydina Amsa ak noonu muy xeexee rey fanweer ak benn ci saasa rek ndam li daal di ñëw féete ci jullit yi bu du ko nag sànnikati fitti yi nga xam ne mooy nañ ndigalu yonent bi ndax yonent bi ñuy xeex daf leen ne yéen ñi yor fitti yi na ngeen yéeg ci kaw montagne bi taxaw bu ngeen ñu séenee ñuy gañe bu leen ñëw bu ngeen ñu séenee ñu ñuy gañe bu leen ñëw taxaw leen foofu rek ndax booba xam na ne Xaalid ibn Walid ma nga taxaw ca ginnaaw ak ay fasam te fas dafa ragal fitt yonent bi xam loolu ne leen yéen taxaw leen fii rek bu ngeen ñu séenee ñu ñuy gañe bu leen ñëw bu ngeen séenee ñu ñuy gañe bu ñu ñëw bu leen ñëw moo tax bi ñu tàmbalee rek dañoo daal di gañe Seydina Amsa jàmbaare lool rey fanweer ak benn waaye biñ leen gañee ba Quraysh ñu tàmbali yi daw gaa yi nekkoon ca montagne ba ñoom ne kon de affaire bi jeex na léegi day mën nañoo dem jëli suñu wàll ci ngànnaay yi gaa yi bàyyi di daw li ñuy wax butin ñu daw jël ci suñu wàll waaye ji leen jiite woon ne leen déet bu leen dem yonent bi kat ne woon na buñ ñu gañee bu leen ñëw bu ñu gañee bu leen ñëw ñu ne waaye loolu da ko waxoon bu ñuy daw rek waaye gi daaw ñee daw na kay léegi nan daw xëccoo ji suñuy daal di wàcc bàyyi montagne ba Seydou Xaalid daal di xool ba xam ne gaa yi nekkatuñ ca montagne ba rek mu wër ko ànd ak fas yi moo tax dañ leen a féetewaat ginnaaw mel ni armée bu beesee doog a ñëw léegi nag ngëmu gaa yi wàññiku
murid yéefari dal seen kaw daal leen gañe wër leen ci kanam ak ci ginnaaw xamatuñu fu kenn féete ba gisatuñu yonent bi ñii naan yonent bi rey nañ ko am benn waaye bu yuuxu wax loolu gën a tiitloo nit ñi nag kenn gisatul kenn xàmmeetul kenn ndax lii gaa yi leen dikke ginnaaw mais biñ ko defee foofu nag la wax si jóg dugg ci biir borom amatul benn yitte nag lu dul di yongaan rek ak di yoot pour jàkkaarloog am sa mu ne wa asna asalika yatarabbasu Wahshi bi Hamza wala yashtariku fi lqitaali Wahshi Hamza rek la doon xaar ak di ko yoot biñ defee noonu nag moom bokkul ci xeex bi xeexu tax kenn ginnaaw bu reyee am sa ñu goreel ko te gore rek la bëggoon moo tax moom daa rëbb rek am sa mu ne xataa raahu qad asara asratan fa waqaa ala sahrihi fankashafa dirhu an batnihi da koo bàyyi di ko xool ba mu yàgg rek Seydina am sa fakkastalu daal di jaaxaan bi mu jaaxaanee mbubbu weñ ñi mu takkoon daal di dëñ léegi biir bi nag di feeñ nee na foofu la profité te moom dafa mënoon xeej ba nga xam ne bu gëmmee fu mu sànni sax mu dal ba mu defee noonu rek mu sànni ko mu ñëw dal ci naq bi mu ne wan xasamal muslimuna wa farroo laa yalwoona ala shay'in bañ ne rey nañ am sa nag gisatuñu yonent bi julli yépp dañoo nànk seen mbubb rek di daw ñu daal leen gañe bu metti ndeysaan bi ñu defee loolu ba pare nag wa jaa al nisaa'ul mushrikiin jigéen yi nga xam ne ñoo ànd ak waa yéefar yi nag bi xare bi jeexee dañoo jóg dugg ci biir néew yi di leen wër kenn ku ne am na koo xam ne daa bëgg a fayu ci moom lañ defoon Badar mu ne ñu ñëw nag yarja'na ak unuufal qatli min al muslimina wa asaanahum wa yubaqiruuna butunahum dañoo ñëw di dagg bakkan yi ñi ñu rey ñoom jigéen ñi yéefar yi kuñ gis dañuy dagg bakkan bi takk ci njara takk ci caq dagg nopp yi di ko nas di ko feccee indi mii nag moom dafa wër ba gis am sa fa mu jaaxaan mu ne waa xasarat Hindu bintu Utba ala Hamza baynal xatla bu ñëw fekk ko ci digg néew yi mu ne kii moom bàyyi leen ma ko fa baxarat batnahu mu daal di xotti biir bi biiru Seydina Hamza la xotti wa axrajat kabidahu daal di génne resu Seydina Hamza res bi wa lakkaaha bi asnaaniha mu daal di koy sex di ko sàq mi ci ay bëñam waaye nag wan ko da koo buusuwaat fa lam yastasqihi fa lafastaha wa fii tilka yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam law daxala batnaha lam tamassaha naaru ba mu déggee ne noonu la def dane bu res wa duggoon ci biiram de du dugg sa war a mukk moom indi te noonu la far mbir ma demee res wa dugg ca ndax da koo buusu waaye daa wan ne ca deret yonent bi ne yàlla bañ na nee na du boole dereti am sa ak indi di ko yóbbu sa war a kon indi du dem sa war a moo tax daa mu jutoo bokk ci saaba yi mu ne wa yahuudul mushrikiina farihiina bi nasrihim ñu daal di delluwaat nag gannaaw bi ñu defee jëf ju ñaaw jooju bég lool ci seen fayu gi ñu fayu mu ne wa yaxtafu abu Sufyaan yaqulu yawman bi yawmin wal harbu shijaadun mu ne yéeg ca kaw moom Abu Jahlin ne leen Muhammad yaa ngi may dégg jël leen bis bii ñu fay leen ko bis ba ngeen ñu dóoran ca bat waaw xeex noonu la rek day wëndeeku tey yow la ëllëg sa morom di ngeen fekk nag ci biir ñi ñu rey gaa yu ñu xotti seen biir waaye loolu di wax dëgg yàlla diglewu ma ko waaye nag naqariwu ma boobu ñi ñu xotti seen biir la doon wax loolu mu ne wa satajiduuna fil xawmi muslatun lam amur biha wa lam tasuni di ngeen fekk ñu daggatee ak ñu ñu xotti seen biir waaye loolu moom man diglewu ma ko moom Abu Sufyaan moo waxee wa yashabu nabiyu yatafaqahu al-qatla bi ñu demee nag yonent bi ñëw ndeysaan di seet néew yi wa taqaw aynaahu ala hammihi Hamsatu fa baka ba muy wër ba gis bàyyi taxam bii di Hamsatu mënu koo muñ waaye dafa daal di jooy fa lamma raa ma faalathu bihi ind shahiqa waaye bi mu gisee ni ko indi def te mooy xotti biir bi génn rasi nee na dafa yëkkat ba ñëpp dégg ko xaala rahimaka allahu ay hamma laxat kunta wusulan lil rahimi fuxuulan lil xayraat mu ne ko gàcce ngalaama yow sama baay nekkoon nga koo xam ne foo toll da nga doon jokk bokk de te nekkoon nga koo xam ne foo toll da nga doon jëf yu itam mu ne walaw laa an tajida
safiyatu uxtu Hamza la taraktuhu yuxsaru min batni tuyuri min butuni tuyuri wa shibaahi. bi mu ko gisee ni ñu ko def dafa mer li muy metti moom dafa mer mu ne su ma bañutoon mbokkum Amsatu mi te mooy Safiya su ma bañutoon muy am njàqare du ma ko suul lii laa koy bàyyi ba picc yi ak ndogment yi lekk ko ba mu nekk seeni biir ndax su may fayi moo gën a métti. mu daal di giñ ne wallahi la in safartu bihim la umassilanna bihim sabhiina minhum. mu daal di giñ ci yàlla ne nii ñu def sama bàyyi tax bi métti na métti boo xam ne bés bu ma leen jàppee ñoom waa Quraysh dinaa xottete nu mel ni ñu def am sax dinaa ko def juróom-ñaar fukki ci ñoom pour fa yoo ko. nee na ba mu ko waxee rek Seydina Jibril daal di wàcce ne wa in xaaqabtum fa xaaqibu bi misli maa uqibtum bi wala in sabartum la huwa xayrun lisaabirin wasbir wa ma sabruka illa billah wala taxsan alayhim wala takku fi dayqin mimma yamkurun. aaya ji wàcc na ko déet nag buñ la tooñee kat booy fayu bul jéggi dayoo nag fayul boo mënta ñàkk a fayu lu toll ni liñ la tooñ rek waaw wala in sabarta la huwa xayrun lisaabirin bu ngeen muñoon sax muñ di moo gën moo ngeen di fay ne ko wasbir muñal wa ma sabruka illa billah muñ gi nga muñ jëmm yàlla rek a tax kon wala taxsan alayhim wala takku fi dayqin mimma yamkurun bul jàq mukk ci li ñu def ndax yàlla xam na ko te dina leen ko fay. nii la ko alxuraan di wax ci saase ndax mer mi mer rek ba ne su ma leen jàppee juróom-ñaar fukk laay def nii ci ñoom yàlla ne déedéet booy fayu lu toll liñ la tooñ rek. wa waqafa rasulu sallallahu alayhi wa sallam yusalli ala Amsata fa kabbara alayhi sabha takbiratin. kenn mës ta gis loolu yonent bi moo ko jullee ñeenti kàbbar rek la ñuy jullee néew waaye moom juróom-ñaar la ko defal yemu ca nag walam yuuta bi qatilin illa salla alayhi maahu hatta salla alayhi isnaani wa sab'i juróom-ñaar fukki yoon ak ñaar la yonent bi jullee Seydina Amsa lu ko waral mooy juróom-ñaar fukki nit ak benn lañu rey ci jullit yi kuy ñëw buñ ko indee day boole Amsa ak kooka jullee ñu tegge mu tegaat am sa teg keneen jullee di ko def ba muy juróom-ñaar fukki yoon waaye sëñ bi lii kenn mësu koo gis juróom-ñaar fukki yoon ak ñaar nee na la ko jullee wa kaana yajmahu bayna rajulayni fi qatla min xabrin waahid keroog bi ñuy suul waa Uhud nag ñaar ñu ne bàmmeel lañ doon boole ñaar ñu ne bàmmeel wa kaana yajmahu bayna rajulayni min qatla fi xabrin waahidin wa yaqulu ayyuhum aksaru ahsan li Qur'an fa izaa usira ila ahadin qaddamahu fi lahdi waaye bu ñu mësaa indi ñaari néew mu ne nan lañ boole kii danaan kan moo ci gën a jàng alxuraan kan moo ci ëpp lu mokkal ñu daal di koy joxe ne ko kii mu ne koo koy jiitu maanaam ñi mën a mokkal alxuraan la daan jiital ci biir bàmmeel bi wa amara bi dafnihim fi dimaa'ihim falam yuxsalu mu ne itam daa digle nañ leen suulee nii te bu leen kenn sang maanaam ñi shahid ci yoonu lislaam jarul sang jarul sang noonu ñu faatoo rek noonu lañ leen di suulee ndax seen deret ji moo leen di seere yawmal xiyaam noonu la yonent bi digle nañ leen suulee noonu wa dufina Hamsatu maha ibnu uxtihi Abdullahi ibnu Jahs doomi jigéenam moom Amsa bu ñu wax Abdullahi ibnu Jahs moom lañ ko booleel ci menn kaam suul leen fa yonent bi daal taxaw ne ana shahidun ala haulaai yawmal xiyaama xaw ma ñenn de waaye yéen ñii maa leen di seere yawmal xiyaama te loolu dara yey Seydina Amsa mi ñu àndal moo tax mu leen ko walamma haada nabiyu ila al madinati samiha nuwaaha wa bukaa ala xatla al ansaar fa qaala lakin alhamzatu laa baakiya lahu fa samiha ansaaru fa amaru bi nisaa'ihim an yamdudna ala Hamsata fi qatlahim xabla qatlahum fa faxal na biñ delloo Madina nag jigéen ñëpp ànd di jooy seen mbokk yi ñu faatu ku ne di wax way diw déggul kenn ko wax Amsa yonente bi ne waaye ndaw ñii ngi jooy ñëpp ba mu des sama baay bi nekk waa ansaar dégg ko daal dem na seen soxna yi yuxu njëkkee leen Amsa bala ngeen wax ndax yonente mi ngi nee na kenn jooyul baayam bi nee na jigéen ñi daal di tombali naa way Amsatu si jooy Amsatu bàyyi seen kii bañ ko defee ba mu yàgg nag yonent bi génn ne leen yàlla na leen yàlla jéggal lii jublu ma woon noonu lii bis ni ki tey bu ngeen waxooti waaw maanaam nag bis bi tiis na ko ba mu dégg ñuy jooy ñëpp te kenn tuddul baayam daa génn ne waaye ndaw ñëpp a ngi jooy nii ba mu des sama baay bi léegi waa ansaar doo ko wax seen i jigéen nag nañ tudd Amsa itam ci jooy yi
moo tax mu ne wa yaqulu maa li haza xasattu irja'na yarhamukunna allah laa bukaa ba'dal yawmi mu ne du lii moo taxoon may wax loolu kat damaa bëggoon a xam ne rek ñëpp a ngi jooy te jooy ñu sama baay bi waaye du tax ngeen toog fi di wax saa su ne wa tamdi 40 sanatan wa fi xilaafi muawiyatu ibnu abi sufyan yahdisu saylun yajrufu alxubura fi uhud wa yasraxu nnaasa ala qatlayhim fa yashabuuna li taswiyati alxubur wa isaabi suhadaai ka annahum naaimun isa amaluuhum wajaduuhum rotaban yasnuna 40 ans après ñeent fukki at boobu muawiyatu ibnu abi sufyan moo nekk xalifa benn taw bu bëri ñëw bi mu ñëwee nag bàmmeel yañ suulan ca Uhud taw bi daa bëri ba sulli leen ñëpp yuuxu ne way sunu néewee ca Uhud sulli ko nañ daal di ñëw di defaraat bàmmeel yi waaye biñ ñëwee dañoo fekk ñoom ña fatt doon ñëpp kenn ku nekk bañ lay suul na nga meloon daa mel ni da ngay nelaw rek tooy xëpp seeni yaram boo ko lemee mu lemu boo ko tàllalee mu tàllal ñoom ñëpp noonu la seen néew meloon waaye nag Seydina Amsatu mi da cee joggi gaa yéen a joget la ndax moom wa asabat almadrifatu fii rijli Hamsatu ibn Abdul Muttalib fan fajara anha dammu allahu akbar moom biñ koy suulaat moom peel bi da koo laal ci tànk deret di tuuru ñeent fukki at ku faatu ba am ñeent fukki at kooku war na ne kon moom suuf lekk ko war nañ ne ko tedd la moo tax waa ji ne loolu tax suñu borom ne wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun loolu la Seydina am sa dëggal ndax moom bañ ko gaañee dafa naaj mu ne wa amal Wahshi zalika al-habasiyu faqad haada ila makkata wa uhtiqa wa asbaha hurran wa lamma fataha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam makkata farra Wahshiyu ila Taif waltaja'a ilayha wa hina futihat Taif wa aslama ahluha daaxat bihi al-asbaabu wa fakkara an yuhaajira ila ash-Shaam aw al-Yaman fa qaala lahu rajulun wayhaka yaa Wahshi wallahi inna rasulallahi la yaqtulu rajulun aslama fa sahaba ilayhi yantiqu bi shahaadatihi bayna yadayhi wa qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam a Wahshi anta qaala na'am yaa rasulallah qaala haddisnii kayfa qatalta Hamsatu fa haddasa fa qaala lahu wayhaka ghayyib wajhaka anni wa tankabu Wahshi tariqa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam hatta taqa'a alayhi laa taqa'a aynuhu alayhi hatta lahiqa bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi rafiqil a'la bi xeex ba jeexee ba ñu dellu nag Wahshi moomu moomu reyoon Amsa daa delluwaat Makka moom fekk yonent baa ngi Medina mu dem nañ ko waxee woon ñu defale ko doo di koy goreel moom Wahshi jox ko lañ ko digoon ci wurus ak yépp waaye nag bi yonent bi ubbee Makka te boobu tuubagul daa daw dem Taïf moom Wahshi ba mu demee Taïf wéeru fa yonent bi daal di ubbi Taïf itam waa Taïf gépp daal di jébbul dugg ci lislaam léegi daal mbir yi xat ci moom mu ne daal léegi kon naa gàddaay boog dem Saam wala ma dem Yaman benn waaye ne ko ah yow yaa dof mu ne ko xanaa xamoon ne Rasulullah du rey mekk kenn koo xam ne tuub nga mënoo dem ci kanam moom daal di tudd baati seere yi mu jéggal la nee na mu daal di ñëw moom Wahshi ci kanam yonent bi ne ko waaw ndax yow yaay Wahshi mu ne ko waaw mu ne ko nekk li ma ni nga rey am sa naa di mu wax ko nam ko defee woon rek mu ne ko wayhaka ghayyib anni wajhaka ne ko su bokkul ma la jëlee fi sa kanam bi maanaam bu sa kanam jàkkaaroo teg sama kanam mukk ci àdduna mu ne fatankabu Wahshi yu tariqa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam booba la yonent la Wahshi yi gëj a tase yonent bi fu yonent bu jaar mu jaar fa ci des bëtam dara dut ci moom ba lim yonent bi nelaw dem ci rafiqul a'la mu ne wa hina xaraja almuslimuuna li qitaali Musaylamati al-kazzaab fi xilaafati Abu Bakr as-Siddiq xaraja Wahshi ma'ahum wa axasa xarabata allati qatala fiihi Hamzatu ma'ahu wa tarabbasa bi Musaylamata al-kazzaab fa qatalahu biha wa axasa yaqulu la in kuntu qad qataltu xayra nnaas bi xarabati fa inni arju an yaxfira allahu lii an qataltu sharra nnaas moom Wahshi bi mu tuubee ba yonent bi jóge fii ndeysaan daa ñëw ci bokk ci jullit yi bi fi Abu Bakar nekkee ki ñu wax Musaylamatul Kazzab mooy ki doon fen ne moom itam yonent la
ca Yaman ba ñuy xeex ak moom Wahshi daal di ciy ànd bañ demee dara lu yitteem lu dul nam reye woon Amsa te mooy ki gën ci nit ñi moom ni mu ko jàppee nee na mu fexe ba reye ni ki yées ci nit ñi mooy ki woote ak yonent ne gannaaw yonent bi di ko yeeru nam doon def kii rek Amsa rek yor xeeñ ba mu reye woon Amsa itam nag yeew di ko yeeru ba jekku ko rek daal di koy dóor fa mu dóoroon Amsa rek Musaylama daal di faatu mais mu daal di taxaw ci kaw nit ci kanamu nit yëpp ne waaw bu fekkee ne maa rey ki gën ci nit ñi ci sama xeej bii yaakaar naa ne yàlla dina ma jéggal ndax rey naa ci ki gën a yées ci nit ñi tey moom Musaylamatul Kazzaab mooy ko doon fen ne moom yonent bi waa ji nag daal di commenté wax si jooju wane ne yàlla jégal na ko mu ne wa min izami l islam annahu yajibu maa qablahu bokk na ci li réyal islam te muy diine ju mag ju bëri yër ma ne mooy lépp lu mu fi fekkoon rek da koy kaafara mu ne fa martakabati l abdu shurura qabla islamihi fa in aslama yabda'u safhatan jadidatan wa ka annahu wulida min jadid mu ne lu waay def ak lu mu rëy njëkk muy tuub bés bu tuubee dafa mel ni daa ubbi paas bu bees ci ak dundam daa mel ni daa judduwaat lépp lañ koy jéggal te loolu ku ko weddi da ngay déglu li hadis bii nga xam ne benn waay moo ñëwoon ci yonent bi ne ko waaw ku tuub ndax lépp li mu doon def ci lu baax danañ ko nangul yonent bi ne ko aslamta ala ma aslafta min xayri yonent bi ne ko ba nga jébbaloo ci ngay yëwee na lépp loo doon def waaye dafa ñëw ne ko waaw man bi may laataa tuub daanaa def ay jëf yu baax léegi bi ma tuubee ndax sama baax jëf yu baax yooyu dana ma jëriñ mu ne ko keroog ba nga jébbaloo nga musal mboolem loo def ci lu baax nga xam ne baaxul islam kon mooy loo def ci lu bon boo tuubee dañ la koy jégal te li nga defoon ci lu baax yépp boo tuubee dañ koy nangu loolu mooy baaxul islam radiyallahu taala anhum moom sayidna Amsa fii la qissa bi yam kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala